di leen ziar bu baax di leen balaax di leen balaax di ñaan yàlla boole ñu jégal di leen wax soyez la bienvenue dans votre chaîne Xel mu Sell TV voilà tey ñu ñëw fii tey ci Kër Massar indil leen nag benn émission bu bees tax en exclusivité sur Xel mu Sell TV mu nekk émission bu am solo mu nekk émission bi nga xam ne tamit pour jeunes yi la voilà xam naa damay bàyyi rek sama naataango bi présenté émission bi voilà waxaale thème mu tey bi incha allah Farlo ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay góor si jàmm di leen nuyu bu baax di nuyu mbokk internet ñuy seetaan di leen ziar di leen baalu ak di ñaan suñu borom yàlla jéguñu suñu bàkkaar di ñaanal nag way daw lii yàlla suñu borom yërëm leen te xaale àjjana fii daw si di ñaan tam ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw di leen ñaanal suñu borom yàlla génn leen foofu ñu nekk bañ dellu seen njaboot di ñaan ñi nga xam nag ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal suñu borom ñu fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot di nuyu la ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nag en jotaay bi mu nekk xam ne mooy émission bi nga xam ne mooy micro jeunes yi tey ñu waxtaan bëgg te yàlla tax na am na ndax ñi dañuy bëgg tey ngir intérêt ñiy bëgg ngir xaalis ñiy bëgg tey ngir li nga xam ne mooy xew muy iPhone 11 iPhone 13 ñiy bëgg tey ngir or dañuy laajte nag bala ñoo sorigu nag ci waxtaan bi. waaw comme nu mu ko waxee affaire yi moom léegi dañuy gis ni relation yi dureetuñu parce que nit ki su lay topp du la topp te yàlla tax du la topp du la bëgg te yàlla tax dina la bëgg ndax intérêt dañuy gis sax en fait des fois c'est lu bëri looloo koy tas parce que nit ñi bu ñu ciy dugg intérêt lañ ciy duggee xëy na peut-être sama gars yi Samba mi am na ci ay kàddu xam naa dama koy jox waa kii bi rek. di nuyu tamit sa ki nga bokk émission Fadlo di nuyu am internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Xel mu Sell TV tey Xel mu Sell TV lañ wax tey émission bi doon na émission moom tey wootan nooy pour man tey dafa war a jeex infidélité bi si dëkk bi tey yaakaar naan tey Xel mu Sell TV dafa ñëw fas yéene koo décortiquer fas yéene koo yaatal fas yéene génne li nga xam ne moo nekk ci biir ak jigéen ñi nax yi nga xam tey ñi ngi koy nax góor yi te am na góor ñoo xam tey yeewaguñ te dañoo war a mën a yeew fii si biir Xel mu Sell TV kon boog ñu bàyyi gars ñu doxal rek. waaw man maa ngi tudd Ahmed Gueye alliance Faramareen du peuple mais boo bëggee dégg-dégg léegi mbëggeel léegi moom amatul ndax gars yi mbëggeelu bukki la ñuy dund dañuy naxante quoi ku jeeg sa morom lekk loolu la gars yi di dund. yow soxna si yow loo ci xam loo xam ci loolu. ñuy bëgg ba tey am na ñoo xam ne nag dañuy topp jigéen ngir taar wala ñu topp ci yow dara mais ñiy bëgg ñu ngi bëgg ba tey. ñu ngi bëgg ba tey. mbëggeel léegi amatul boo bëggee dégg-dégg comme li ma la wax sànq rek booy moom li ñuy dund ndax booy ni ñoom ñëpp yaa ma gën a xam. ñoom ñëpp dañ koy moo loolu. moo tax mbëggeel léegi bu fii moom amatul bëgg te yàlla tax yooyu moom amatul. waaw booy bëgg nit moom bu si seetu dara waaw bëgg ko rek kii ko taxu ko rek te yàlla tax nga jaamu si yàlla. waaw looloo am léegi quoi mais mbëggeel te yàlla tax moom amatul ndax booy nii surtout sama naataango bii nii rek comme sama yaa ma gën a xam waaw booy bari lu ne rek lu bari ngay xam si ñoom ndax booy ñu si bari dañuy kii day am far kii am fii ñu si bari daal dañuy am 5 far 6 far mais bu dee ñoom ñoo ñuy poussé si loolu quoi nag ñun dañuy jéem a bëgg nit te yàlla tax mais dañuy trompé xam nga li ma la wax waaw ñun jigéen ñu bari dañuy trompé man sama genre yi nii loolu yëpp maa yàgg dal dama si am lu waaw yàgg naa koy bëgg nit te yàlla tax mu may trompé waaw moo tax jamono ji ne man moom gëmatuma mbëggeel quoi boo bëggee dégg dëgg. waaw saa waay ji xam naa jiwén tamit dañ leen di jox da ngeen ciy participer daal da ngeen ciy participer parce que tey tamit gis nañ man jigéen ñi sax laa koy posé question boobu noonu ndax yéen tey góor bu amul ndax su leen ñëwee di leen takk di ngeen ko nangu wala doo leen ko nangu. man de du ma ko nangu. lu tax doo ko nangu. lu tax ngeen gëm xaalis lu tax ngeen gëm xaalis. man pour man moom man gëmuma xaalis moom. ah yow gëmuma xaalis yow looy seet ci góor même bu nekkee amul xaalis looy seet ci moom. bu nekkee góor gi moom dafa baax rek am yar rek bëgg ma rek. xaalis booy moom boo bëggee dégg dëgg xaalis noonu la day mel ni commerce triangulaire ndax yéen góor ñi boo leen bëggul ñun jigéen ñi duñ mën a bëgg te suñuy parents yi tamit duñ ñu dugal ci ku ñu mën a lu dara yow da ngay juddu sa baay di la dundal di la jox nga lekk di la fayal école nga sëyi sa ndey ak sa baay bëgg laa yoraat loolu day xaw a metti ma ni fii ñiy bëgg ñoo ngi bëgg ba tey ñiy bañ a ngi bañ ba tey yéen góor ñi nag boo leen bëggul ñu jigéen duñu mën a bëgg ndax olof Njaay moo ni jigéen du bëgg day miin loolu laa wax. non amul jigéen day du bëgg du jigéen day miin man daal li ma si xam daal boo bëggee dégg dëgg ñoom xaalis rek lañ gëm mbëggeelu commerce su boo yoree boo yoratoo sax ñoom dañ lay seey ñoom noonu lay dund quoi. waaw saa waay yow yaa ngi reetaan rek yow loo ci. ñoom ñaar ñëpp lu ñu wax dëgg la mais loo gis daa am exception quoi am na ñoo xam ne dañuy bëgg ndax intérêt seen intérêt am na ñoo xam ne moom dañuy bëgg réellement am na ñoo xam ne gis naa si dañuy bëgg mais am na ñoo xam ne dañuy bëgg ndax xaalis ba fa dëgg ndax man def nañ ma ko. sëy bi du mënul diire kuy bëgg intérêt
bu doon gis xaalis chaque jour mu dem ba gisatu ko day commencé indi yeneen jikko da lay war dem xooli keneen man mii def nañ ma ko ba def nañ war nañ ma def nañ ma ko daal mu mé affaire bi touché ma mais def boobu ba léegi moo commencé di leen ko def ñoom tamit mais dama bu ma demee ba si biir tam am ku ma tasel ku mu bëgg mu wóor ma ni kii bëgg na ma te yàlla tax musu moo yëkkati dërëm jox ko mu wóor ma ni kii bëgg na ma te yàlla tax ma bàyyi ñëpp jàpp si moom pour l'instant jàpp naa si moom. waaw man loolu moom lu ma si wax mooy gars yi moom mooy loolu da nga leen di bëgg ñoom ñu lay jàppee comme benn ku jarul dara daal di yàq sa xol moo tax léegi moom pour bëgg nii néew ma du gaado mais moom mooy loolu daal. te aussi ñu gis loo xam ne tey nit ñi ñu koy dund muy maanaam nit ki dina nekk ci relation presque 8 ans ak benn nit ñu dem ba ci biir moom mu xam ne ku góor ki yorul mais mi ngi koy muñal ñu dem ba peut-être benn mbokkam boo xam ne dafa nekk fa tey États-Unis wala mu nekk bitim réew ñëw proposé ko takk ko mu bàyyi kooku nag nga xam ne bëggoon na ko ñëw takk kii yéen loolu leen gisee loolu tey ñu koy dund phénomène yooyu noonu tey. loolu moom si parents yi la quoi ak si xarit yu jigéen yi jigéen moom bu dee jigéen nga bu dee jigéen bu yem nga boo bëggee ni te yàlla tax kooku mën ngaa toog xaar ko quoi mais si parents yi la yenn parents yi bëgg xaalis yi waaw ak xarit yi ñoo lay conseil na la defal lii moo tax man sama genre yi maa ngi jël si booy sax même su may jël du ma jël jigéen boo xam ne dafa bëri xarit du ma jël booy boo xam ne dafa bëri ay dugg-dugg man bëgguma loolu waaw ndax man ay xarit yi dama yàgg a yàqal waaw man fu ma dugg ay xarit ñoo may yàqal wala meer rek paay bu ma dem ñu daax ma waaw parce que Serigne Baba waaw mais yéen ngeen gis ni góor yi tamit dañoo war a mën a naturel war a mën a naturel parce que tamit des fois góor ñi ñoo jaay loo xam ni jigéen ñi des fois jigéen ñi sax dañuy dem ba ji biir xam ni kii yorul sëñ Samba loolu loo ci xam. non benn côté nag yaakaar naa man si jigéen ñi la quoi benn instant man toog yëpp si jigéen ñi laa koy teg na tey da ngay gis benn Samba bu toog amaana tamit nekk ci ay business am nga jékki-jékki romb ko di xool jigéen ñi dañoo tam benn habitude boo xam te yaakaar naa war nañ ko mun a bàyyi quoi benn instant dañuy romb di xool ba xam yaa ngi leen ñu xool wala di reetaanu xel surtout maag jigéen ñi nga xam mooy jigéen ñu infidèle ñi rek mooy jigéen ñu mbaraankat yi te exemple avant ñu dugg si biir néegu sëy faaw ñu dugg tamit ci début bi quoi benn instant mooy début fi ngay gisee ndaw si ak fi nga koy bëggee foofu faaw ñu dugg si na tey da ngay gisante ak benn xale bu jigéen amaana tamit yow da nga koy bëgg te yàlla tax mais moom boo ñëw di koy wax tey moom du ko xamee noonu moom uniquement rek ci xelam rek mi ngi ciy jéem a def too ma jéem koo mbaraan kat dëgg nag nan lañ koy xamee yéen pour góoñ ma jox leen message boobu noonu xam naa ñi may seetaan ñoo ma ci ëpp xam-xam jigéenu mbaraan kat booy wax ak moom premier tag rek boo commencé wax ak moom di koy doxaan premier lu muy njëkk a xool li ko dalee sa suufu tànk ba sa kaw moom lay njëkk a xool di jàngat ba xam yow li nga yor wala li nga sol am na valeur wala téléphone bi nga téye am na valeur première fa lay démarrer bu fa jugee nag boo gisee muy reetaanu xel boobu mi ngi jàngat nan la lay naxee voilà boobu moom boo gisee muy reetaanu xel mi ngi jàngat nan la lay naxee bu fi loolu jugee nag nga kii ko mun la may ma xalaat boobu nag nekkul moom day xalaat uniquement day dem laajte ci yow ba xam yow amal nga lan ngay liggéey wala ba xam mu mun a gën a mun a sóobu ci yow bu jugee si loolu nag bu ñëwee ne la waaw mun na nekk mais instant am na ku fi nekk nag li ko fiy jëlee yaa ko mën a liggéey woo nekkul ay wax ndax ñi la jiitu woon wax nañ waxi gën a garaaw loolu noonu li la fi jiitu woon xam lan la financement la non financement mooy mani Olof Njaay moo ni boo yorul da ngay yaru naka ngay ñàkk pare di doxaan ci gel bi mooy boo yorul da ngay dem ci facochère waaw demal ci facochère yi déedéet boo yorul da ngay yaru yow foo dem ñu dàq la xoolaatal sa bopp da ngay xoolaat yow sa jëmm du ci xale jigéen ñi da ngay xool sa bopp jigéen gi da lay bëgg mais man la waajur mooy lépp yaay bu nee déet da ngay baax fii la naan waaw nga dugg fa muy mandi mbaa muy génn di la ndulli suba ba ngoon jot doo lekk doo naan nga peer mais ni muusu ndox dañu lay bëtt nga daal di tuusu loolu xale jigéen ñoo dépassé level boobu ñun fii duñ judd suñu papa yeeg suñu yaay duñ dundal bañ toll ñu toll ñu sëyiwaat suñu papa yeeg suñu yaay duñ dundal dafa doy may leen ñu jàmm kan nag man li may wax bëriwul li may wax góor yi laa koy wax ngir yàlla góor buy dem di doxaanati boo yorul demal wan ni yoroo kaana yi dañoo mën a ñoddi kaana yi ñooy dem waaw sanselu garaaw ñëw nga foog ni kii fils doomu millionnaire la fekk lu ma wër dafa àbb ay yére dafa gis xaritam àbb yére àbb tubéy àbb dàll dem doxaani loolu moo tax gis nga jigéen ñi bu ñu demee ba si biir comme loolu comme genre ma nga ñëw sanselu garaaw ñëw doxaan ko mu nangu danaan kii yor na xaalis après bu demee ba si biir bu comprendre danaan kii jaru ko dama doon fen après day dem uti keneen noonu lay def affaire yi dem ba noonu tamit mu jur leneen. laay conseil sama mbokku góor ñi
nit ki booy dem di doxaan jigéen wala nga koy labat xam na ngay def loolu loo mën di am bu ko jox yow na la bëgg rek te yàlla tax bu dee bëggal am na ndax fii da ngay am raq bu jigéen am yaay benn 1000 boo liggéey am xaalis benn 1000 francs war nga ko mën a jox toog mais yenn góor yàlla yu bari xam nu ñuy def bu ñu doon weccet seen yaay bu leen ko laaj dañuy bañ jigéen bu leen ko laaj ñu jox leen ko mais loolu du yoon wala dëgg la wala du dëgg ndax yow boo yorul sa yaay moo la jox nga ndékki wala sa papa moo la jox nga ndékki ñun tamit loolu lañu war a bàyyi quoi te duñ si lal bu nooy yoruñu xaalis duñ lekk bu doy wala dibi suñ ko lekkee weer bu dee wala ñu am xaalis wala tabaski wala moo tax nag booy jigéen yi da ngay xam nooy joobee ak ñoom xel moo dund ak ñoom mais xol du dund ak jigéen wala mais tamit aussi tamit am na loo xam ne mën nañ koo dugal mooy maanaam tey jigéen ñu bëri tey ci góor ñi tam laa ko laaj parce que tey jigéen ñu bëri bëggatuñu li te yàlla tax léegi iPhone moo tukkal jamono or moo tukkal jamono xaalis moo tukkal jamono oto bu rafet moo tukkal jamono ndax léegi tey jigéen ñi tey est-ce que tamit mënuñoo takk seen nécessaire liggéey comme góor ñi parce que aussi tamit du góor rek moo war a fal jigéen jigéen te dafa war a defal góor est-ce que yow tamit loolu dam d'accord nga yow pour góor rek moo war a fal jigéen. non fii kenn d'accordul ci loolu ndax dañoo judd gis suñu yaay di def gis suñu baay di def benn nit dong defaluñu donc ñun tamit duñu toog ne benn nit dongay def mais tamit góor da ngay am fulaak fayda doo gis ne sa jabar takk na sëyam moo ngi liggéey rek nga ni laaj ca toog ñu lay jox ngay lekk di la jox ngay naan di la jëndal daal di la jëndal yére yow nag daa mel ni ci nga bokk yow mii ci nga bokk yow ci nga bokk yow ci nga bokk déglul yow ci nga bokk yow moom tu en fais partie franchement parler ni ngay waxee nii tu n'es pas prêt à être responsable ku gis sa kanam bii rek xam ne da ngaa infidèle nangu woo ko yow nangu woo doon responsable man la or iPhone ku ko mën moo koy def ku ko mënul da ngay daal di nga yaru mais yéen doo leen yor ba pare di ñoddi kaana du xalaat day ñëw rek def boo yoree da ngay doon kaana boo yor nga dem doon di buuju maan man la journée 6 300 yi ngeen toogee di ko naañee caayin di xaw jigéen romb pour ngeen cotiser leen boo ko dajalee 300 yooyu at bi day nekk 100 000 ak lu teg 100 000 yooyu imagine toi chaque jour 300 yoroo leen yére bu baax yoroo leen daal bu baax boo leen doxaane da ngeen di wër di àbb boo leen àbbee fii tiset àbb fee jiin àbb fee déglu waaw may ma dañuy waxtaan mais boo yorul da ngay yaru boo yorul da nga yaru gis nga fii luñ fi wane ci nit lu nekk ci yéen lañ ko gisee ndax yéen a ñuy jàngal mais saa waay lu mu wax tamit am na solo de parce que nee na sooy dem di doxaane da nga war a naturel surtout naturel mais ñoom naturel ñu naturel ñuy rocc xeesal papa nga gis xale bu góor boo xamante ni nga gis xale bu jigéen boo xamante ni day mais góor ñi dañuy rocc léegi ñoo koy defar te ñoo koy defar yow mi tuddee sa bopp faramaaren xaw wala nag lan ma ni Wally dafa tedd Wally dafa responsable Wally moo yor seen waa kër yow lan nga def leer na ma ne boo duggee fii léegi da ngay dem xaaraani ji añ may ñu suma xaaraani man ni nga may gisee ni xool damaa gëm sama bopp te maçon laata damay liggéey di am xaalis xool lu ma war a def sama gàlle maa ngay def mais xoolal du ma waaye du ma defaral benn ndeela benn jigéenu yàlla du ma ko defaral taxaguma jabar amaguma dara da may déglu xool su may day xaalis balaa maa joxe fenn sama gàlle laa ñu ko joxe waaw man jigéen du lekk sama xaalis mais tamit buñ ne ku ne jigéen du lekk sama xaalis nag daa fekk li nga ngay rawale man jigéen yàgg naa lekk sama xaalis yàgg na maa rey mais jamono ji damaa yeew man du ma dund ak ñoom yow bi daf ci am solo non da ngay yeew nit ki léegi boo dund amul xol bu si dund ak xol da nga si dund ak xel waaw mental da ngay calculer quoi ne lii nii su ma ko defee war naa si am lii su ma ko defee war naa si am lii jigéen boo fiy dund ak jox ko sa xol da lay trompé man maa la wax loolu te booy nii léegi liñ yor teewatuñ ko xool buñ gisee iPhone dañ koy dem joxe ji waaw buñ gisee million dañ koy dem joxe ji ñoom luñ gis dañ koy joxe ji mooy maanaam daal jigéen ñi léegi amatuñu patience daal waaw jigéen ñi benn jigéen ci ay jigéenam man la ñuy baax ñu ngi baax ba tey ñu ngi bon ba tey ñi ñuy yar ci aada ak cosaan déglu ma ñi ñuy yar ci aada ak cosaan ñoo ngi doxal ci aada ak cosaan mais yéen na góor ñi ne yàq ñëpp seen mu genre Modou yii seen genre Lamine yii seen genre ngóor yii ñoo yàq jigéen ñoo lay woo ci ruq naan la kaay ma def la nii kaay ma def la nee léegi déglu ma mais yéen a ñu mag nit ñi olof njaay ci ma ne ci alxuraan la ñu waxee ni jigéen ñi wéendeel sa gée noonu la xel mi sa gée da ngeen ñuy may ci alxuraan la ñu wax ni jigéen ñi xel mi sa ñu wéendeel sa gée noonu la xel mi sa gée yéen ñu war a mottali mais yéen mottali woo leen ñu di man la yéen crédit li ñu leen fa ngeen cóolle waaw
parfois ngeen coole ñu leen di woo pour yéen crédit 100 francs yi 200 yooyu fu ñu koy jëlee bu leen di ñu 15 minutes yi ñu leen di wooyee fan lañ koy jëlee dañ koy kot-kotal ba sonn parfois tam mu nekk suñu xaalisu reer ak ñiy mbaraan parfois mu nekk suñu xaalisu reer ñu jël ko woowee leen ka mi xam loolu lañ ciy wax ay bébé loo may def nii may ñu ñi koy defan koy def ba tey de ñi koy defan koy de yow dañ lay woo léegi ki lay woo fu la koy jëlee waaw léegi yow nangoon dañuy mbaraan kon yéen mbaraan gi meloo leen ci nañu waxante dëgg mbaraan gi meluñu ci parce que bu ñu mbaraanee woo leen ki nga fii ñaara fi am da ngay am ki nga bëgg ak ki ngay teg ci verset yi remplaçant pour en cas kee bu daggalee bu tànkam dammee nga mën a génnee kee ne ko jouer loolu dongu la dañuy mbaraan di leen woo bu xaalis amul kii la ñuy mbaraan woo leen may leen ñu jàmm waaw aussi tamit am tamit moo xam ne góor ñi laa ko war a wax muy góor ñi tamit aussi tamit bëgguñu te yàlla tax ndax góor ñi lépp lu ñu def rek intérêt moo tax buñ la joxee 100 000 dinañ la woo lu ñu joxee 200 000 dinañ la woo ni la kaay 200 000 kaay fay ñu ko est-ce que góor ñi léegi bëgg nañ te yàlla tax parce que góor lu mu def intérêt moo tax est-ce que góor ñi bëgg nañ te yàlla tax jamono ji moom góor bu bëggul te yàlla tax dañ laa yàgg a nax man tamit du ma dem liggéey si ciment bi bay bëgg a dee ba sonn ba tooy ba pare di ko waaye yow ba pare di la jox 100 000 te du ma la woo loolu fa la am wala ah waaw kenn daal laa jox xaalis koo xam ne du ma ko woo muy sama yaay ndax moo ma jur loolu sama wareef la su ma ko defal dama kaa war a def ah mais jamono ji jigéen bu ma jox sama 100 francs dama lay woo téléphone soo ma nangul jël ma aj la wala nga fay ma sama xaalis tabat foofu danga ma fay sama xaalis waaw xam naa temps bi lu ci des bëriwul waaw sama waay mi ngi ma koy signalé léegi xam naa dañ leen jox ku nekk rek parce que gars yi moom ñu ngi reetaan rek si ginnaaw maa ngi leen di dégg ñuy reetaan waaw dama jox gars yi rek ñu wax seen dernier mot ku nekk ku yaakaar si man moom dee su ma ndékkee dañ ma kaa jox su ma añee dañ ma kaa su ma reeree dañ ma kaa jox jàng lañ ma sant jàng laay def jigéen bu yaakaar lekk sama xaalis demal nga sawi te tëddi man li may conseillé xale yu góor yi jigéen góor ñi ñoo bëri fu ñuy doxaan rek problème dugg dañoo bëri ay dugg daal loolu mooy problème ci jigéen li may conseillé sax jigéen yi laay wax mooy tee leen seen sër tee leen seen bopp xam fi ngeen teg seen tànk leen seen yaay tere wul ngeen bàyyi ko loolu laa leen di conseillé man moom lu may wax mooy man moom élève laa moom di ngeen ma gis nii sax ma ñëw leneen lu may wax si jigéen ñi mooy ñoom ku la si topp xaalis ak lii man moom ku ma gis xam na ne yoruma dara maa ngi nii sama gaal fu ma dëkk sax mooy loolu boo ma toppee ngir xaalis xam ne mooy loolu ndax du ma génnee dara jox la ko parce que bu may jàng dañ may jox xaalis ma ñëw yoruma dara kon boo xam ne jigéen war na ma topp pour leneen. man de li may mujjee wax mooy que ni jigéen ñi nañ gën a xam seen bopp parce que ku dégg genre wax yi sëñ bi wax léegi mooy que ni góor ñi luñ la defal wax ko luñ la defal wax ko bu ñu joxee 10 000 tëddee la xoolal seen mbootaay ba la ñuy toog ne show bi su nga doon mu ni moo kii day dara kii ma def ko nii kii ma def ko ne jigéen ñi gën leen a am fulaak fayda ci seen bopp ñun jigéen ñi laay wax te yéen góor ñi ngeen yamale seen bëgg-bëgg boo leen yorul ngeen yaru bu leen jéem loo leen mënul fii ngeen la fii la leen ñu jox dépense ngeen war ko jox seen yaay ngeen jël ko dem jëndee ko jean bu rafet ak short bu rafet dem doxaani jee ko maa ngeen cotiser dem piscine li ngeen dajal noonu bon ko dajal am ngeen seen kër bopp ngeen seen kër yaay yi ngeen nekk ne ngeen ñu may jàmm nag ku yorul da ngay yaru boo leen fidèle ñu fidèle boo leen infidèle ñu infidèle loolu dong la ñu wax waaw man li ma ciy yokk mooy xale jigéen daal instant ni moom infidèle moom dañ ko mën a jël teg ko ne le yaakaar naa benn instant quoi te woo nañoo bàyyi benn kàddu goo xam man kàddu goo dama koy ñaawlu yenn saa da ngay jël jigéen di ngay defal jàppee ko comme sa rakk mu lay jàppee comme sama dof bi boo koy jox xaay mu naan sama njaq mbootaay te yooyu yëpp man daal ci xeetu sàcc laa ko jàppee quoi benn instant nii loolu moom booy jigéen war nañ see mën a bàyyi xel. moom nag conseil en amour la gars yi boo leen soxlaa ay conseil en amour woo leen ko incha allah mu wax leen. sama gars maa ngi leen di bëggee di wax ñun jeune Malika dañoo war a jàppale waa xel mu sell quoi ñëpp abonné ndax waaw yaa ma gën a xam waaw na ñëpp abonné na ñëpp jàppale xel mu sell waaw xel mu sell moom suñu site la quoi ndax si koñ bi la ñun ñëpp ko moom waaw na jeune su Malika bi yëpp jàppale montagne M3 Kër Massar na ko ñëpp jàppale waaw kàcce njugal waaw bàyyiwuñu kenn na ñëpp jàppale xel mu sell TV ndax suñu site la quoi bu eggee fenn fi ñun ñoo ko fa yóbbu tamit waaw moso boobu la waaw thème bi tamit mooy loolu la góor baax na jigéen baax na ñun ñëpp nañ jàppalante waaw man daal foofu laa ko teg quoi na ñëpp jàppalante waaw yow looy tëjee soxna si man dama naan jigéen ñi nañ xam seen bopp rek dama naan jigéen ñi nañ xam seen bopp te tey seen bopp ñi am ndaw ñu ngi am ndaw ba tey ñu amul ndaw nag loolu ñoom la rek ndax fii ku nekk ñaan nga yàlla suturaal sa yaay sigg sa yaay ndax doom amul lu muy fayee ndeyam mooy lenn rek
sa bis ñëw nga siggi sa yaay sagal ko te damay naan jigéen ñi ñu xam seen bopp xam fu ñuy teg seen tànk bu baax góor ñi bëgguñu kenn tey dañu naan ci kii tey bëgg naa la suñu xëyee dem ci kii yoruñu tous du doxaan rek di tëddee xale jigéen ñi dina xale jigéen ñi rek loolu la dama naan xale jigéen ñi kon nañu yeewu. waaw ñu leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal sama càmmañ bi ma àndaloon ci émission bi di jaajëfal tamit nga xam ñoom laa tey bokkaloon en jotaay bi vraiment di nuyu bu baax a baax a baax bu leen fàtte tamit aussi tamit comme sama góor waxee bu leen fàtte di abonné di partagé bu ngeen bëggee tamit ñu defal émission woote leen ci numéro yooyu nekk ci suuf écran bi nuyu tamit ne sama doomu baay sama xarit muy Modou Lo le roi des arènes ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit sama benn papa boo xam ne bu baax muy Isma Diong ku di taaliba Serigne Sadio Mbacké nekk foofu ca Parcelles Assainies di leen nuyu bu baax a baax di la jaajëfal bu baax di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom laa àndal muy bokk liggéey bi nga xam ne suñu réalisateur yi ak suñu xaaji côté ñu ngi ko nuyu bu baax suñu directeur kenn du moom ci mim réew di jaajëfal ñëpp nag vraiment di nuyu tamit aussi nga xam ne moo jaar ci ñaw bi tey muy Mame Diarra Ngom di ko nuyu bu baax di la tamit jaajëfal bu baax di la wax tamit ba beneen yoon incha allahu rabbi ci seen émission Microzone yi. waaw comme mbokk internet yi ni ngeen ko déggee woon voilà tey lii lañ leen indiloon tey fii ci Malika Montagne voilà seet si woon ay jeunes doon waxtaan gi noonu ak yéen ak ñoom ci benn thème bu am solo muy wàllum bëgg te yàlla tax ndax am na ba léegi. voilà tey nag boo leen fi déggee lii sax xool yi xaw nañoo tàng xool yi xaw nañoo tàng gars yi xaw nañoo yëngal c'est nii la rek nii lañ koy defee chaque jour di incha allah émission bi nii lay demee dañuy ñëw seen i gox seen koñ en tant que jeune ñu waxtaan ak yéen ci benn actualité boo xam ne mi ngi lëmbe réew mi ci ay réalité yoo xam ne jeunes yi ñu ngi koy dund incha allah pour yéen ñi nga xam ne tamit bëgg ngeen participer si émission bi mën ngeen na ñëw woo ñu si numéro yi nga xam ne mooy dem si suuf soo leen ñu woo rek incha allah dinañ ñëw ba seen gox defal leen benn émission voilà ngeen dajale seen i xarit ñu defal leen benn émission bu mel nii rek incha allah voilà di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey doon defandoo ak ñun émission bi di leen ñaanal ay boy troisième la di leen ñaanal yàlla may leen ba kii bi na la jeexee BFM bi incha allah yàlla may leen BFM bi di ko remercier bu baax di ko jaajëfal ak Samba mi nga xam ne moom mooy def émission lamb bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne fekk si nañ leen ak waa kër gi tey ñi nga xam ne ñoo ñuy dalal incha allah di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi seetaan di leen wax tamit bu leen fàtte di abonné di like di partager di ko jaajëfal bu baax waaw moom moo yore TikTok bi caméra TikTok bi live bi waaw bu leen fàtte tamit di abonné si seenam Abou Siteu bu leen fàtte abonné wu si seenam si page am incha allah boo leen demee moom tamit mi ngi def ay vidéo yu am solo yu nice incha allah seenam bu leen fàtte abonné wu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax gars yi au revoir